moo dem. mbokk yi ni seetaan ñu ngi noonu sëriñ Mame Cheikh Fall li nga xam ni mooy journée démb bi gis ngeen ko noonu muy sarax yi nga xam ni doon na ko def foofee ca géej ga foofu ñuy faral di tuuroo waaye wax na ko léegi ci biir waxam tuuruwul ngir am waaye da doon tuur ngir jañ coow da doon tuur ngir jañ lor da doon tuur ngir ngi jàmm ci réew mi gis ngeen ko noonu comme ni mu koy faral di waxee naan na soow mi bëre waaw deret bi ak deret bi daanaka meew ak soow moo koy waaw moom laay wax nii yàgg na ko wax ci ay révélation am di leen génnloo soow mu bëri ak meew mu bëri ngir mooy remplacer deret yi nga xam ni waroon na tuuru journée démb bi sëriñ Mame Cheikh lii ngeen di seen nii ci caméra bi lii ngeen di seen nii ci kanamu écran bi muy liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la ndax ku gis ni mu koy defee nii waaye it ku gis ñaan yi nga xam ni defe woon na ko waaye ku gis tuur yi nga xam ne sëriñ Mame Cheikh tuur na ko xam ngeen ni bu baax a baax lii kat defu koy daraay ngistal wala mu def ko dara ngir bëgg dara waaye da ko doon def ngir jàmmi réew mi ndaxte yàgg na koy wax réew mi réewu ñëpp la toog naan sama yoon nekku ci bu yàggee sa yoon nekk ci moom nag bañ yoon nekk ci wala yoonu keneen nekk ci moo waral tey mu daal di def loolu image yaa ngi noonu yéen ko gisandoo Fall dañuy dugg automatiquement ci li nga xam ne moo di cadre Farba li tax dañuy dugg ci cadre Farba dama daan dégg sëriñ Mame Cheikh Fall naan Farba nañ ko far baax ba mu yàgg nag suñu révélation bu mujj sëriñ Mame Cheikh daal di wax benn wax ni man li ma jaaxal mooy lu tax ñu yóbbu ko le 27 deuxième mois 2025 muy taxawaay 2 ñëpp xam nañ ni Sidjini la ndax yàgg nga wax Sidjini Fall bi nga xamee ni denc nañu kookee di Farba ci li nga doon wax Farba nañ ko Farba ak chiffre 2 biñ ko yóbbu yan jàngat la ak lan yan leeral tey nga ñu mën a indil ci ki nga xam ni moo di Farba. waaw suñu Xaadim keroog damaa def ñaari émission benn bi ci Al Mizaniya muy télé bi beneen bi nag sama xarit Alburax ñaanoon ma ci kaw bu dara waray xew rek maanaam donte xam na ni yor na Al Mizaniya muy sunu télé bopp tax na télé yu bari dematuñ ca waaye bu mbir xewee nag ñëpp di ko dëgmal buñ ci waxtaanee it dana ma woo dana ma bàyyi xel ñu ànd ci def ci fi nga xamee ne mooy sans limite benn révélation ñu def ñaari révélation ndax révélation boobu moom it poussé na ma ba li ma xawoon a codé tuuti ma décodé ko waaye boobu dama taxaw carrément xamal ko ne ko moom dañ ko bëgg a dugal kaso te day dugg kaso te dañ koy dugal kaso te it ku des gis ci mardi ba révélation boobu te sans limite bu nu ko seetaanaatee
li ma codé woon ci révélation wu Mizane TV bi dama ko décodé foofu wax ko lu fa leer ba mel ni midi ci luy comprendre rek jëm ci ni ma ko waxee woon ci Mizaniya al Mizaniya nga laaj ma ci ma wax la ko mooy chiffre 2 bi ndax li tax chiffre 2 bi mooy chiffre dafa nekk lu doy waar ndax farba dafa ñëw ak gàllaaj li tax may faral di wax naan bari sarax baax na lool bari génne nangam baax na lool bari turu yàlla baax na lool bari nangam baax na lool waaye yàlla dafa mel dañ ko déggul ni mu ne lu nekk utal na ko adat ba rek mooy adat ba gis nga code boo gis ñu codé ko télé bi kii bi téléphone bii boo ci dugaloon 20 numéro yoo xam ne pour nga tijji ko mën na laa reseté waaye 3 wala 4 numéro yi nga xam ne mooy numéro bi war a tijji téléphone bi boo ko dugalee rek moo koy tijji aajo du tijjee ko bu yeboo ngay bës ay chiffre fii ba kii boo may sax danga koy gën a bolet moo jaaree fa sax dootu la mayeti buntu bi ngay ubbee pour mën a ubbi téléphone bi waaw bu yàggee moom day daal di tëju carrément da nga yàq téléphone bi sëñ Xaadim moo tax bi gaa yi nga xam ne tey ñoom lay amal jafe-jafe ndax dama ne état ba léegi kenn xamul lan mooy état leeral naa ko foofu lu jiitu muy dugg parce que dafa ma laaj ne ma dafa am sax ñu wax ni buñ ko tëjee diw mën na dee sañu ñu ko tëj sañ ñu ko nangam loolu la ma laaj ma ne ko dee du question de li ngay wax lu nekk lu doomu aadama di wax lu nekk rek loolu la ma ne ko demee wut noonu ma ne ko Albourakh xanaa xamoo état lan mooy état état dafa am doole te mënoo wax lan mooy état dañuy jaawale gouvernement ak état état dafa am doole lu nekk la ëmb mbindeef yoo xam ne ni état jinne nga ca état rawxaani yaa nga ca état la lépp nga ca loo xam ne ñoo xam ne doo leen teg bët doo leen gis ma ne ko dafa am nag nu ñuy doxee te chiffre yor lépp ci adduna bi waaw boo demee faramason yi di ko xëccoo boo demee ci juif yi ñu koy xëccoo alquranu karim nag ñëw ndax allahu lazi anzala al kitaba bil haqq wal mizana yàlla moo wàccee alquran ci dëgg ak peese kon mizan mooy lépp sëñ Xaadim bi ma gisee gars yi daal di def élection bi xaw ma kii bi procès bi yóbbu ko ci le 27 deuxième mois 2025 man moom looy bañ ma xam ca dara bul ko jàppal bis boo koy jàppal bis rek ma mën a introsé Mizane bi rek man ci xam lu bari loo xam ne ni moom ñëpp danañ xam ne sëñ Maam Cheikh am na lu mu ci comprendre xanaa lu mu wax ak lu mu waxul waaye dañoo jàpp date bi rek ma ni sawaay bu demee du ñëw dañ koy jàpp parce que li tax dañ koy jàpp dañoo dem ak moom ci gàllaaj dem ak moom ci tur yàlla dem ak moom xam ne ku gàllaaju la ñu dikk carte bi indi ko nag ci wàllu chiffre te chiffre nekk lu doy waar ñu wureeg moom yóbbu ko ci xawaa iyu ba chiffre 2 ba 2 nag li muy wax mooy sijjini mooy prison mooy chiffre 2 ba prison la léegi chiffre 2 ba sax mën naa laa wax kan moo sabab maanaam duggam ca kasa ba yooyu yëpp dama koy xam ci chiffre 2 bi nga xam ne moo taxoon ma ni procès bi date bi ñu ko yóbbu ci chiffre 2 boobu daal moo ma jaaxal ndax la 27 9 la rek am na ñu ma dégg ñu naan 9 bi 9 waaye boo déggee ñu naan la 27 9 rek ma xam ne kooko xamul dara ci chiffre wala ci nangam biir dañ koy bàyyeeg borom ndax la 27 la da ngay indi deuxième mois muy 2 2025 9 la kon da ngay bàyyi 27 bi bàyyi 2025 ba 2 bi rek mooy fay bu la neexee nag boole lépp de chiffre ko di ko moye par 9 rek 2 moo ciy des wala la mu la jox nga pilis nga jël chiffre bu njëkk baag bi ci bu mujj ba rek nga andi ko daf lay joxaat la